manaa mbokk mi li mi laaj mooy ndax albaqiyatu salihaat ñi nga xam ne dañ koy def gannaaw julli ndax ci yi war ci biir julli la bokk nga xam ne nit ki su ko bàyyee jullim du wér wala déet. Alhamdulilah albaqiyatu salihaat mi subhanallah kon weer ak ñett alhamdulilah kon weer ak ñett allahu akbar kon weer ak ñett daal dina la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu lmulku lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir benn yoon. loolu ki julli ba sëlmal moo koy def jotewul dara ak julli gi ak atteem ki julli ba noppi daal su ko defee def na ay am na ngëneel yu rëy am na ay tiyaaba te itam def na la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ak di ko santaane waaye nag bokkul ci biir julli gi lu am solo la loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala tag na ko almaalu walbanoona zinatu lxayaati dunya walbaqiyaatu salihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amala. borom bi tabaraka wa taala nee na yenn yi moom mala alal yeeg njaboot yeeg yooyu moom taarub àdduna la waaye nag albaqiyatu salihaat loola mooy lay des ëllëg loola moo am njëriñ fa suñu borom tabaraka wa taala muy lépp loo xam ne dafa jëm ci jaamu yàlla yi waaye rawatina tudd yàlla yooyu yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale gannaaw julli ñàkk ko def yàqul julli waaye nag dana xañe ab yool bu mag boo xam ne mënoon nga koo fàggu te fàggu woo ko naam. ahsanallahu ileykum.